asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh taahu wahabu yarsaku ya maliki lifta wahab liya وتقنين كوني أنا دي أزيل عاجلا بالبشر محمد دين حتى أقيم الدين لا أركانه يسوع جواني توا وحمني قنين الوراه وتدي بس مسكانه كسماء والأراضي والهواء بها مشارك النير كنا أجب سليس من حسن دي محمد دين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جار نيب وأنا بخدم وأتربي وأنا بخدمه وفيد خدمه هني وإذا كبسين يبرن شارع أكثر من دقيقة خلنا مو مدر Ismaïla Gueye de laaj bu am solo non xam naa bu njëkk bi rek mooy xam naa xeet laajtu la laajtu ca waxtaan wa ci kees waxtaan wa booba xam naa ci ak laytaay la wax ci mooy ne booba falsafa africaine l'Afrique africaine moom laa fa doon layal nga xam ne baat bi ci linguistique go làkk wolof ni mu ay maanaam xereñ googu masque ak yooyu loolu la rek waaye noonu fi waxtu mi duggee rek noonu la woon waxtu bi dama ne xale bi boobu moroom sama kanam rek waxtu bi ñu mel ne dañ ko gëlaandir ba mu rëy lool fi man ñoo ko abbee sax di ko wane sax maa xool mu tuuti mu ne xanaa kii moom bu ko tëgg la moom si woon ma ne man daa mel dañ ko gëlaandir ci sama kanam loola ma daal dugal ci wax ca bu dee nag Ismaïla Gueye ci làkk latin binde ci wolof la làkku arab ak làkk yëpp seen arab yi dañ ko jaxas rek waaye fexe ba am créé ko ba am huwiya identité am yow am xarit ca langue éthiopie ñoom am ñu bind boo demee Pakistan Iran ci arab la ñuy bind arab alxuraan yi waaye loolu dala ñu may noonu ak Iran Pakistan ñu mën a jokkaloo maanaam araf yi dafa am ay secret yoo xam ne da ciy rot ñu ngay bindee Faatiha jàmb ko naan mu jëriñ araf yi la noonu nga wax naan siru kaw nii ñaar fukki ak juróom-ñetti arab yooyu secret kaw ni bi yëpp mi ngi ci ni ko Ibn Arabi yi di leerale sëñ mag bi ne ñoo am na miskit moom daa jox Cheikh Saliou bu nekk ci daara ji ba mu seetloo ne arafi tubaab dañ ko caa bind da ko dal di bàyyi léegi nag ginnaaw nag amuñu araf di tànn buñu tànnee arab tànnee arafi alxuraan yi moo gën a jigéen ak noonu ndax alxadara saqafa islam bi civilisation islam bi ci la ko arab lañ ko bindee Omar Abdul Aziz moo ko ci bind ne sax bu jëkkoon li taxoon bu dee sax jikkee xalifa bi du ko ma jàng da koy jàngalu mu nekkoon léegi ne nañ ko def mu nekk la ko arab ne ñëpp mën koo jàng waaw léegi nag kon yow buñ dee jiggaani laa ko arab yi nga xam ne am nañ trace am nañ ndono ñoo bokk ndono li son ndono boo demee ca tampon Alburi Njaay ba ci archive boo demee ma ngi ci bind buuru ba Jolof ci arab yi la ko bind buuru ba Jolof waaye loolu mooy tampon Alburi Njaay nga xam ne te kon loo ko ndono la lu yàgg kon léegi bu ñu fi sànnee ndono loolu kon xam naa di jéggaani ne arafi latin nga xam ne moom ndono ñi ñu colonisé woon la waaw loolu xam naa loolu ak tànn li doon ak tànn naa gum neex nga tànn loola waaye waaye mel na ne tànn arafi wolof yi nooy arafi arab yi xam ne moom la Alburi Njaay doon bindee tampon ba mel na ne moo gën a dëppoog sunu aada waaw
te expérience bi boobu ma tuddoon ne am na ci ca Ataturk ko ci Turquie ba mu bëggee dàqale diggante Turquie ak seen démb ja dafa indi arab filatin moom forcément moom dana am ñoo xam ne duñ jot ca wala fa suñu musaaka yak wala fa nangam maanaam yaa ngi gis mbind mi buñ ko bindee ci arafi arab signification bi muy am ak dilaala linguistique bi am signification linguistique bi am du bokk ak boo ko bindee ci arafi latin waaw maanaam yu bëree bëri dal la yu bëree bëri arafi latin ku ci bindoon wala fa sëñ Mbay Jaxate kenn du fóon këyit woowu yaakaar naa ngir barkeeloo ko waaw ci suñu aada moo tax sax mag ñi arafi latin yooyu yëpp ñu tuddee woon ko arafi nasaraan ndax ñoom dañoo déggoon dëgg ne kat maanaam léegi diine la booba bible yooyu latin lañ ko daa jàngale ci école yi moom la ko tubaab bi daa jàngale ñu gis ne diine la ñu ragal lool nag loola kii ñu loola fab bi ñu kon daal na ko xam naa daal li gën a gën daal sunu démb ji ak sunu tey ji daqaloo liñ ci am ko su néew bu ñu andee arafi la nag day dog moom dëkk ci épistémologie la koy wax ko moom